على من علي ولا سديد له كل عام هدايا مدين. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى كل من والاه. bokk ñu leen di nuyoo lislaam leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ne ko baaxoo bis bu ne di ñëw ak yéen ci ndénkaane borom Tuubaa yi di ko jële ci téereb sëriñ Alxaaji Mbàkke xaadimul xadim bi mu tuddee garabu Tuubaa. ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér ak mucc ba yéeneen ci liggéey borom Tuubaa bi ak fu kawe njort ci darajay mbootum xasida yi. kon ñu ngi ci garabu Tuubaa xaajub ñeenteel bi xaajub juróomeel bi astaxfirullah waxtaaneelu juróom ñeent fukk ak juróom benn. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu daana digle ñeenti rakka njëkk tisbaar. bu rakka bu njëkk bi ñu jàng ci ginnaaw fatiha ayatul kursi ji. bu ñaareel bi ñu jàng ci ginnaaw fatiha amana rasulu ba ca saar wa. bu ñetteel ba ñu jàng ca gannaaw fatiha shahidallahu ba ca xakimi. bu ñeenteel bi ñu jàng ci ginnaaw fatiha qul yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum ba ca muslimuna. noonu la daa digle itam ginnaaw tisbaar maanaam yi njëkk tisbaar la boo jëlee tisbaar bu nopp nga tegaat ci ñeenti rakka bu njëkk ba nga jàng ca fatiha ak saari'u ila maxfiratin min rabbikum ba ca muhsinina. bu ñaareel ba fatiha ak yastabsiruna bi ni'matin min allahi ba ca azimin. bu ñetteel ba fatiha ak inna rabbakum allahu alladi xalaqa samawati wal arda ba ca muhsinina. bu ñeenteel ba fatiha ak wadhkur rabbaka ba ca minal xaafilina. ba tey noonu laa digle njëkk takkusaan ñeenti rakka. bu njëkk ba nga jàng fatiha ak laqad jaakum rasulun ba ca sarwa. bu ñaareel ba fatiha ak qul ud'u llaha aw ud'u rahmana ayyamma tad'u ba ca sarwa. bu ñetteel ba fatiha ak qul yaa ayyuhal kafirun. bu ñeenteel bi fatiha ak suratul ixlaas. ba tey ginnaaw timis ñaari rakka la ci daan digle. bu njëkk bi fatiha ak kafiruna. bu ñaareel ba fatiha ak suratul ixlaas. wér na loolu dana nu xamal ne aaya yi am na ay mbóot yu ci nekk yoo xam ne moom rek moo ko xam. waxtu bu nekk nag am na lu ca gën wallahu aalam. yàlla na nu yàlla fayal sëriñ bi ngeen di lu mas a fay ku muy liggéeyloo te defal nu ak dégg ak topp ak jëriñu. ba tey ñu ngi ñaan suñu borom mi am xam sañ man te kàttan mi di lu yemul fenn mu bàyyi ñu fi Seex Muhammadul Muntaqa ba ak dundam doon kiimaan ci ñëpp.